ومسكني سلم من الفجار وامن على الآل بماء جاري واجعل ربي مننا Maawu Rahmati amal ay jéego yu am solo si yokkum ndoxum Touba ak it taxawaay bu mucc ayib si saytu réseau bi ba askan wi mën see joti te nag duñu am benn gàllankoor seen di jéego si liggéey bi ñëpp si teg seen kër si service yu gaaw te jàppandi bokk na si tamit di amal ay intervention si mboolem teew yu bënn si mboolem gox si Touba boole kook di jàppale si lu aju si wàllu jumtukaay service bi fi nguur gi yebal ngir mu saytu forage yi taxawaayu Maawu Rahmati si yokkum forage yi bokk na si gox yi di ndigal ci Nindi Daaru Rahman 2 ci Bokkatul Mubarak Daaru Salaam Darman Daaru Marnaan ak it Madiana Université Cheikh Abdoulaye Lahad Maawu Rahmati seen taxawaay si màggal Touba doon lu am njariñ ndaxte dinañu fexe ba ndox mi mën a àgg si gox yu fasantikoo si biir Touba te nag sori loolu Maawu Rahmati di yebal ay camion citerne saa su nekk ñuy def navette jublu si ndox jàppandal diirub màggal gi yépp ginnaaw biñ jotee ndigal si Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir xalif général des Mourides Maawu Rahmati ubbi na jumtukaay bi ngeen mën a def seen jaayante si plateforme transfert d'argent bii di Free Money mën ngeen def dièse 150 étoile 4 étoile 6 étoile 4700 dièse 150 étoile 4 étoile 6 étoile 4700 dièse bu leen bëggee ay renseignements si wàllu mel mën ngeen woote si 33 978 37 78 wala si 33 974 20 00 Maawu Rahmati si Touba ëmmam du lenn lu dul ndox mi wala ngaan ba ñëpp mën see jotee ni ko Serigne Touba ñaane woon si Matlabul Fawzayni Maawu Rahmati nañu ànd sakkanal ndox mi te def ci suñu